ñu di ay ministre ni yow ak ñi nga xam ne duñu ay ministre maa ngi leen di delloo nuyoo di leen sant di leen gërëm di gërëm lool nag président Abdou mi nga xam ne tànn na leen yebal si leen fi ci sunu xew-xew bi te fekk ngeen di ay xarit ci kër gi ñu wóor ci nit bu xewlee nga tànn ay xaritam yebal ko ca won nga ko ne defoo naa la li ngay def ànd naa ci léegi nag gannaaw nuyoo bi dama leen di yóbbante boo xam ne wax ju gàtt sax lay doon waaye ju wér ci nag lay doon xamalal leen na ko ni ko nun dey gërëm nañu ko ngërëm li itam jëfe ma ngir daf noo jàpp ba nu xam ne jàpp nañu mu jàppale nu ba nu xam ne jàppale nañu kon nag na ko wóor ne jàpp nañu ko jàppale nañu ko te lii ma wax dara du ko dindi lenn rek ko mën a dindi de te fooguñu ko moo di jàpp gi mu nu jàpp mu dellu ci gannaaw ba nu xam bu baax a baax ne jàppatuñu wa illaa jàppale gi mu dellu ci gannaaw ba mu wóor ñu cëng ne jàppaleetuñu te boobaa itam duna ko fayab xuloo duna ko fayee mer li yàlla santaane rek la ñuy def inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xataa yuxayyiru ma bi anfusihim yàlla du soppi ci digganteem ak benn jaam ndare du jaam baa soppi ci sonam jàppante woon ak yàlla rek fii ma yegg ak yéen ci ay wax nag ñëw ngeen fi ba tey te yëgguma ci waaye man dama dul wax lu néewul fi man du ma wax lu may jot du ma wax lu ma defee jàppale gi daal wóor na ma jàpp gi it wóor na ma kon nag sunu jàpp na leen wóor sunu jàppale leen na leen wóor ñaan gi nga xam ne itam yaa ngi koy wax bëgg nu defal leen ko bu nu amoon benn ñaan gu ñu ñaanal sunu bopp yi dal leen koy ñaanal fasaasa boole leen ci waaye na leen wóor ne ñun amuñu ak ñaan gu ñu war a ñaan kenn rek a jógoon taxaw ñaan yàlla ba yàlla nangul ko di lu tasaaroo ba daj ñëpp kon nag la ñaan googee noo ngi ñaan ngeen dugg ci biir ba li ngeen bëgg ngeen am ko léegi nag ma dellu kon waxtaan ak sama bopp ci taalibe yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm bëgg nañu waxtaan ci ay fànn ndax ci la sunu njariñ ne ji ci jëkk moo di kana yàlla dafa fab parsolem wan te nattabliwut ni mu wone noona rek la mel alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawma al-qiyamati inna allaha bi kulli shay'in alim yàlla dafa ne moom de xam na li ci biir asamaan xam na ci biir suuf nanu wóor ne fu ñett ne moo leen ñeenteel fu ñeent ne moo leen juróomeel fu juróom ne moo leen juróom benneel fu mbooloo ne mu nga ci seen biir te lépp lu ñu jëf ñu ngi koy téye te dana leen ko jotti leer bu wis penc ba ndax dara ump ko kon kooku melaw yàlla kenn nu nettaliwu ko ne noonu la mel kuy jëflanteeg yàlla nag dafay soxla nga xamu melam Sëriñ Tuubaa itam diggam ak yàlla li mu jëflanteeg yàlla dafay lu wér ngir ba mu xamee ne nii la yàlla mel nii la yàlla toll nii la yàlla y defee ba noppi yàlla teg ci ne yàlla dellu teg ci ne li kulli ummatin ajalun isa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna xeet wu ne am na digg bu mu war a nekk ci kaw suuf
boo xam ne bii saa du ca dolli saa du ca wàññi ba ko loolu leeree mu daal di ba lépp fab léppam jëmee ko ci yàlla ak yonent bi bañuwut dara lu leen ñetteel ci moom wal tas bi tan bu bëgg fi fu aaj yi fu ba xayral xalq fii tamaat yi ñaan yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom yàlla saxal ak cofeelam ci moom rasulullahi daal ne dana boroomam nag yëg ne nit ku ne at yi nga war a dund at mu ca génn ni te lim ba te dootu del si weer yi nga war a dund weer bu ci dem na te dootu dellu si bis yi nga war a dund bis bu ci dem na te dootu dellu si saa yi nga war a dund saa su ci dem na te dootu dellu si te bu ci dem te yóbbaaleelu la dara boo demee doo fa fekk lenn mu daal di fam nag yitteem jëpp demee ko ci jant ba fenk bu ne buy dem muy jëflante ak jant ba ci li yàlla digle ak li yàlla bëgg ak li yàlla santaane ba jant ba siir sars buy dem yóbbaaleel ko mu wëlbatiku weer wu ne muy defante yow ci noonu at mu ne muy defante yow ci noonu saa su ne muy defante yow ci noonu guddi gu ne noonu lay defante yàlla mboolem ñi nga xam ne fekk woon nañ fi ab jataayam wóor na leen ne nelawi guddi ginnaaw ba mu fi bàyyi ko li ko nit tal waaye amu fi woon ndax saa su ne ñu ngi dukk ci woote nee na nangam ñu leen ñu barab sàngam ñu leen def barab sàngam guddeem du neen bëccëgam du neen subaam du neen ngoonam du neen ci wenn waxtu ci li yàlla diggee ak li yàlla bëgg ku koy def loolu nag ba mu jëfalante yàlla noonu nag yàlla nga di ko def ni ko taalibe yi defee rakam ju ne noonu nga defanteeg moom kon nag sëñ Tuba amul kenn ku dul taalibe gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi sëñ Tuba dong la moom yaakaaru ñu mujj moom te barke bi tey suñu lépp li nga xam ne lii war ko nan ko ragal war ci sonn lépp jomam may na ko li ñuy ragal jomam fegal mu ko kon war na noo xam ne ñëpp ci moom rek kon war dañoo xëy ni ko daal dajeeg ku mel ni yow daal li ñu gën a wóor gannaaw daal suñu xel moo jaayante yow suñu alal ak suñu bakkan nga war ñu yóbbu àjjana loola yàlla nangu ko daal dina inna allaha istara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi ñu dugal bu yàlla lu bëtu bu loolu amee yàlla daal di loolu saaba yi la ko yàlla wax wëlbati ko daal di wax ak yonent bi ni ko inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna llaaha yadullaahi fawqa aydiihim ñu jaayante yow yàlla lañ jaayantal seen loxo ñu ngi ko teg ci kaw loxol yàlla daal di wëlbati ko digal saaba yi ni ñu war a ànd ak yonent bi nag ñaar koy noppee def morom yaa ayyuhaa llaziina aamanuu laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawti nabiyyi ولا تشروا له بالقول كجعل بالكم جبال أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يقولون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم لتقبلوا مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجاب أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. kon wóor leen noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa yaakaar ko àllaaxira dong lañ def. sëñ bi doon liggéey bi mu si yàlla moom kenn ko def yàlla it la doon di santal si bi muy ñaan it bàyyiwul fenn bàyyiwul kenn ndax ku ñaan ba ñaanal réew mu nga dëkk naa wakka seen xewaati asal bëlëri wala xaw wala tak ni xënnakat yi bàyyiwoo leen mu leen fi gis moomam bu leen ko nattable te kon nag liggéeyal ko rek la war nan ko fas yéene liggéeyal ci fas yéene doon taalibeem te coow li ak rajo yi addina bañ ma ndax ku ci dem yow rek kay ànd kenn du la gunge sa jëf rek ngay àndal loolu mooy li ñu wër gannaaw ba loolu wéy nag ma doon leen tuuti xamal leen ñu ne fii ci Tuubaa naalal naa ko fi ab liggéey bu jëm ci jumaa ji ci li ko war a wër ak marba buñ ci war a def ak yokk buñ ci war a yokk goo xam ne ñun seen ñaari téeméer danañ ci mën a dolli ko ci ñu julli li mu la koy war a liggéey dana jege milliard
imaam yëpp danaa ko ci wax digal na tool yi ba bu yaakaar sëñ Tuubaa loo am def ko ci maa ngi leen di sant nag di leen gërëm di leen xam ne lépp lu ñu jàpp nit ñi ne sëñ Tuubaa moom mooy suñu lépp si doon ko lu ñu jox ko suñu lépp si bañ koo booleeg yanam lu ñu jàpp lu wóor njuumte rek la ci ñun moom rek fi ne moo doon jëfal yàlla boobu jëfal yàlla kenn mënuñu ko ay bi amul fu ko doon waxal kon nag sant ko rek nu war ak topp ko ak wéy si ndigalam loolu daal laa leen bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati